jërëjëfati mbokk yi woy ànd ak ñun di ñu déglu ci seen cabinet Biorahma kaddu gi ngeen ci woy di ànd ak Ablaye Ndiaye ñu daal di dellusiwaat rek comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne di indi ay fàkkuteef yu wóor te leer ci yenn jàngoro yi rawatina yenn jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu xuseene ak ñoom te ñu gis ne ñàkk xamit tegtal yi mandarga yi moo waral ku mu ci daaneel ku ne indi lay tolof ci sa wàllu wér-gu-yaram ci sa wàllu nekkin waaye sant yàlla ndax lépp lu mu wàcce lu ne am na lay saafara te lay saafara lu ne daanaka ay meññeef yu am na ci ak lépp loo xam ne daanaka njariñ lay doon ci nit mbokk yi tey lu ñu indi muy wàllu rat xam ngeen ko xàmmee ngeen ko ràññee ngeen ko muy garab goo xam ne dañ koy faral di ko jëfandikoo lu bari ci wàllu médecine traditionnelle ngir principe actif ya nga xam ne moo nekk ci garab ga muy garab goo xam ne daanaka la muy faj bari na waaye dinañ ci jukki rek yoo xam ne baax na ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe lu jëm ci wàllu sibbiru bu chronique da leen faratal di leen digal de leen jëfandikoo rat ñi nga xam ne dañu manqué deret da leen koy faratal di ko digal ne da leen jëfandikoo rat ñi nga xam ne daanaka duñu lekk dañu am jafe-jafe lekk muy li nga xam ne moo di anorexie da leen koy faratal di ko digal ñi nga xam ne dañuy am sëqat yoo xam ni sëqat su sew la wala sëqat su yàgg wala sëqat soo xam ni dafa mel ni lu jëm ci wàllu asthme wala yeneen xeet yu ñu mel ay affection pulmonaire da leen koy faratal di ko dégtal ñi nga xam ne sax dañoo am tension yoo xam ni daanaka des fois mu yéeg des fois mu yam place am dañ leen wax ne da leen faratal di ko jëfandikoo ñi nga xam ne seen tension des fois mu yéeg des fois mu wàcc waaye dañ leen wax da leen ko faratal di ko jëfandikoo waaye du tey jëfandikoo bi da leen wàññee li nga xam ne moo di xorom si bu dee ñi nga xam ne dañu amee hypertension waaye rek garab goo gis daanaka dafay laaj nga xam ni nga koy jëfandikoo ndax ñàkk xam ni nga koy jëfandikoo mën naa ëpp ba indi la ngaañ-ngaañ moo tax ñu ne la soo bëggee fajoo li nga xam ne moo di hypertension soo amee tension buy yéeg des fois mu wàcc des fois mu yéeg wala nga am paludisme wala nga am anémie wala am anorexie wala am toux wala nga am affection pulmonaire da ngay wut juróomi xob bu rat nga raxas ko ba mu set nga daal di wut liitaru ndox ak genn wàll nga def ko ci baxal ko ñu baxandoo su baxee 15 minutes nga bàyyi su bàyyi nga def soo ndekkee ba noppi nga jël si ñaari kaasu ataaya soo añee ba pare nga jël si ñaari kaasu ataaya soo reeree nga jël si ñaari kaasu ataaya waaye day fekk na nga teel a reer ay côté 20 heures nga jël si ñaari kaasu ataaya te bul laal xorom ñu ne loolu soo ko defee juróomi fan di nga gis ne benn tension bi dina régulariser paludisme bi di nga gis ne dina la bàyyi di nga gis anémie bi dina la may di nga amaat deret di nga gis li nga xam ne moo di anorexie bi la teewoon lekk di nga delluwaat di nga xam ne boo amoon affection pulmonaire nekk kon mbokki loolu leen indi loon di wax ne juróomi xob ngay jël 1 litre et demi nga baxal ko 15 minutes soo paree nga jël si ñaari kaasu ataaya soo ndekkee ñaari kaasu ataaya soo añee ñaari kaasu ataaya soo reeree kon mbokki loolu leen indi loon tey ci wàllu rat muy garab goo xam ne daanaka mi ngeen ko xam ngeen ko day faj lu bari waaye loolu rek lañ ci jukki rek ngir baaxee leen ko yéen jox do daje ba yeneen jamono di leen wax ne mën ngeen daal di woy abonné leen mbokk yi si suñu chaîne YouTube bi nga ngay daal di cliquer rek ci lu xonq loolu mu wan la ne yaa ngi ci biir ba saa su ne bu ñu joxante vidéo nga mën a jot sa wàll waaye du tey yow miy déglu partager ko du ñàkk ne li ñuy waxtaanee am na kenn ko soxla